وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد بول ميديا هذه سعادات المريدين في أمداه الخير المرسلين بول ميديا اف ام بجاه ممدوح صلى الله تعالى عليه وسلم. yóbbalu suba ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang muy talaata ak àllarba alxemes ak ajjuma ngeen ci ànd ak Oustaz Diagne Faye yóbbalu suba di émission bu am njëriñ lool te yitteel bépp jullit yóbbalu suba nag di ngeen ko am ci suba si lundi mardi mercredi yóbbalu suba nag mën ngeen ci am ay waxtaan yu am solo yu aju ci seen wàllu diine dina am ay laaj yu nu teg ci taabal ji képp ku ko gañee di nga am lu ñu la war lool daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba yétteel képp ku am gént wala nga am lu la jaaxal wala nga bëgg a xam sa tabian wala sa rawaan ban sarax nga mën a def ngir mucc ci ay jafe-jafe yow mi bëgg a tukki yow mi bëgg a sanc kër yow mi war a daloo ak yow mi bëgg a sanc place yóbbalu suba yitteel na la toogal sa kër nga woote ci 88 628 19 05 di nga fi jot suñu ñaari kàngam yi bu dee talaata àllarba yaa ngi ciy jot Seydina Ousmane Sourang mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam bu dee nag ci alxames ji ba ci àjjuma ji yaa ngi ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye suñu ñaari kàngam yooyu taxaw nañ ngir dimbale askan wi ci seen i njàqare ak seen i jafe-jafe daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba nag boroom xam-xam yaa ngi nii émission bu baax baa ngi nii fii lay xewee ci rajo Baol Média FM moytu leen di topp roy du niroog piir te gànj xeeb nag a tax te wolof daana faral di wax naan ginaar su reppee day toppim taxan bàyyi ku jëm wala ndoo yóbbalu suba xam-xam bu kenn dul nattable tege ci dëgg te du làmbaatu ñaari kàngam yi nag ngeen di àndal ci yóbbalu suba muy talaata ak àllarba ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye di ñaari kàngam yu kenn dul nattable seeni xam-xam tegewul ci làmbaatu te lu ñu leen indi rek di ay njariñi neen yóbbalu suba daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 fii lay xewee ci Baol Média FM émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool yitteel képp kuy jullit من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما عونك يا محين وبك نستعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فهذه سعادات المريدين في أمداه الخير المرسلين عليه وآلى آله صلاة وسلام من رب العالمين نكون بها من أكرم الخادمين وإيال عبد الله تعالى وخدم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم محمد ابن محمد ابن أبي بالله حفظه الله تعالى في الدارين هو بقى وتعالى دانا في مسجد توبان الله تعالى بجاه ممدوح صلى الله تعالى عليه وسلم هام أحد أسر وثلاثمائة وألف من هجرية من لم يسكن مدوين في مسكن ذلك إلا عبادات الله سبحانه وتعالى بخدمته صلى الله تعالى عليه وسلم ومنها راهية وإياذي قلبي له في هتاب الجسم تكرار
لأنه للهدى والنور جرار يلوم جسمي دهبا في الجنوس بلا علم ولا حمل والنفس خرار ما زال للخير يدعو ويكسبه ولسهادات دهبا وخرار يلوم وهو في خير وفي كبل بإذن ربي والمبوس مبرار خداق جسمي أما قلبي يلبه من المناقب تسويف وإسرار واليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار غفار لبصنوبي وفككا كبلي بمن علي لتركي سرار بمن يخاطبني في سور روضتي بيتان من قول من بالحرف أمار شرما تحب وإن سرت بك الدار وحال من دونه سهل وأوهار لا يمنعنك بهد من زيارته إن المحب لمن يهواه صوار إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 96.1 fii ci diwaanu Mbàkke Bawol Tabla Caabi xale bi dëgg ma dëkk bu sell bi di Touba ñoo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkam jullitam di leen nuyu lislaam ak mbokkam lislaamam di jël nuyoo bi ak ziyaare bi jiite ci Zaahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam za borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort mu yàgg ko ànd ak jullit ñi yàgg ko ànd ak taalibe yi bi barakati Cheikh Saliou Mbacké waaye noonu lañu ko ñaanalee bu baax a baax suñu sang suñu kilifa suñu buntu ci Cheikh Saliou Mbacké mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér mooy itam ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam za borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort waaye di ko ñaanal mboolem dongi Cheikh Saliou Mbacké yépp rek di leen nuyu bu baax ñoom itam di leen ziara ak mboolem koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 96.1 fii ci diwaanu Mbàkke Tabla Caabi xale dëgg mal dëgg bu sell bu Touba mbokki incha allah rabbi ñëwat nañ seen émission yóbbalu suba ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Souran taalibe Cheikh Saliou Mbacké di ànd ak yéen ci seen émission yóbbalu suba comme nañu ko baaxoo defee talaata bu ne ak àllarba ngir lan ngir di waxtaane xam-xam yu am solo lool yoo xam ne nii jullit ñi danañ ci mën a jariñu waaye itam képp koo xam ne nii yaa ngi am loo bëgg sàkko leer incha allah rabbi su boobaa itam da nga mën a ànd ñun ci téléphone bi ci kaw boo jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ko jaar foofu da nga mën a jokkoo ak ñun waaye itam mbokk yi di fàttali ne tey la ñetti fan ci weeru baraxlu ñetti fan daa dëppoog àllarba ji nag mbokk yi day xaw a fàtt baa gi ci lool ñu bàyyi xel waxoon naa ko démb dañ koy fàttaliwaat ngir ñi nga xam ne nii ñu ñuy door a bàyyi xel kon àllarba daa fàtt ñetti fan moom daa fàtt baa gi ci lool rawatina muy ñetti fan àllarba lépp la ci waaye maanaam moytu rek incha allah rabbi nga moytu ne ko ci loolu ñu bàyyi ko xel baax kon ñu bëgg am xam seen tabihan mooy lan naar yu la turaab yu la xawaay yu wala maay yu wala ñi nga xam ne nii dañoo bëgg
sàkkoo leerlu diggante boo xam ne nii doon nañ ci dugg ñu bëgg takk soxna bëgg xam ndax soxna soosu am na ak jubluwaay waaw wala déet wala itam yow mi nga xam ne ni jigéen nga te am góor gu lay wut si nga bëggoon a xam itam ndax seen diggante dëpp na waaw wala déet am na ku yëglu incha allah ni ñuy def mooy jël ko ñu àndaat ak mbokk yi ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax maa ngi lay siyaara naka xetma yi alhamdulilah nga baal ma yëkkati kàddu gi tuuti rek alhamdulilah alhamdulilah waaw ba nga xam sa tabi bisimilah jox ma tur bi yëkkatil kàddu gi tuuti daa xaw a suufi de da ngaa bëggoon a xam tabi bi bisimilah tur bi ak fan lay wootee maam Thierno Dia maam Thierno Dia Thierno jërëjëf sëñ maam Thierno dalay wax ne la tabixa bi mi ngi nekk ma yu mooy ndox waaye itam biddiw bi mu ngi tudd mustari nag dalay wax ne la moom alxames la moome nga xam doonte bët bu yàlla sàkk day génn ak a dugg waaye li ñuy wax moome alxames la alxames suba incha allah rabbi 7 heures ci suba dana xëy génn 7 heures dugg 8 heures su demee ba ñaari waxtu ci bëccëg mu génn bu génnee 14 heures mi ngi duggaat 15 heures waaye itam bu demee ba naa yoo xaw a tànga tuuti incha allah rabbi wala sax bu demee ba guddi gi xaw a sori dana génnaat muy 21 heures ci guddi gi su génnee 21 heures dugg 22 heures waaye nag ima bu nekkee tey jii ci àllarba ji itam sa biddiw boobu nga xam ne ni mooy mustari dana génn ndax bët bu yàlla sàkkee day génn ak a dugg maanaam day def li ñuy wax tournée su nekkee tey jii ci àllarba ji ab génn bu njëkk 10 heures la 10 heures ci suba gi gannaaw mu génnee 10 heures mi ngi dugg 11 heures su demee ba waxtu 17 heures ci ngoon mu génn su génnee 17 heures mi ngi dugg 18 heures su demee itam ba 2 heures de minuit 0 heure mu génnaat incha allah kon heure yi boo ko tànnee di si ñaan saa borom subhanahu wa taala mën naa barkeel mën naa laa defal lu kawe njort lool ci mboolem loo xam ne nii yaa ngi doon ko lijjanti incha allah te bëgg ci am ak jàppandal li la wax ne nag sëriñ maam Thierno mën nga wut lu mel ni cagri wala banaana nga di ko saraxe baax na ci yow incha allah rabbi muy sarax bu weex baax na ci yow nga di ko def te itam nga ñuy fasalal baax sëñ maam Thierno bu fekkee rek amoo leneen looy laajaat barakallah keneen mën naa def ni moom muy maam Thierno Dieng ngir xam sa tabixa day am solo lool sa tabixa xam ko day baax waaye ndeysaan ñoo xam ne daanaka dañu wàccandiku jéemu ñoo xam seen tabixa jéemu ñoo lijjanti lan moo gën si ñoom ak sarax yi gën si ñoom ak yooyu yëpp dafa am solo ci nit ki mu di ko xam su ko xamee day jàppandal ay mbiram heure yi mi ñaan heure yi mu war a moytandikoo heure yu lërnam yi yooyu day am solo ci nit ki kon yooyu ñu bàyyi ko xel baax waaye itam mbokk insha allah rabbi borom gént yi danañ mën a ànd ak ñoom ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah waaye buñu demee ba itam ba ci kanam incha allah rabbi ñu ngi bëgg a waxtaan itam jëmm ju am solo jëmm ju tedd jëmm ju màgg ndax kat foo ne Kazu Rajab itam sa xel dana dem ci keneen koo xam ne nii magam ñoom ñaar benn la ñu woon muy kan diggante Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke kooku itam incha allah rabbi danañ waxtaan ak moom ci biir jotaay bi ndegam som na barab bi subhanahu wa taala du ñàkk sax danañ ci ànd ak mel na mbokk mu ñuy wax Sëriñ Mbacke Ndiaye incha allah rabbi ci biir waxtaan wi ci biir yóbbul suba balaa temps bee jeex waaye itam mbokk yi di wax ne fu ngeen nekk ci àdduna bi da ngeen ñu mën a bàyyi xel ci suñu jumtukaayu yaatu yi boo demee ci YouTube bi da nga ñu mën a bàyyi xel ci Bawal Média 24 Bawal Média 24 wala nga dem ci beneen page bi muy Bawal Média Info incha allah wala nga dem ci Facebook nga mën ñoo bàyyi xel ci BFM international incha allah rabbi wala nga doxantu ba ci YouTube bi ba léegi ci Xelcom matin nga mën ñoo seetaan foofu ba léegi en direct incha allah loolu lépp ay jumtukaay la yoo xam ne nii ngir jàppandal doomu aadama yi ñu mën ñoo seetaan léeg-léeg nit dana diglu waxtaan bi mu am ci moom solo lool waaye bu génnee tuuti xañ na sori ga mi sori moo tax duñu mën a seetaan wala duñu mën a déglu su boobaa nag boo nee ci diwaanu Mbàkke ak li ko wër diwaanu dëkk bu sell bi ak li ko wër mën nga ñoo bàyyi xel ci 96.1 soo sooree mën nga ñoo bàyyi xel ci jumtukaay yooyu mu wax la di fàttali ne seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Souran moo nekk ci waxukaay gi Ibrahima Khalilullah moo nekk ci wàllum xarala gi
ba ngeen man di ñu seetaan waaye itam man di ñu déglu loolu lu am solo la mbokk yi seen émission yóbbalu suba mu ngi noonu ponk yooyu incha allah rabbi danañ ko waxtaanee waaye itam danañ àndaata yéen bu baax a baax ci lenn la ci njariñal alxuraan ndax alxuraan moom njariñul kese la danañ delluwaat ci sóoratul yaasin andi ci ay njariñ yoo xam ne nii ñi ñuy seetaan danañ man di ci jariñu incha allahu rabbi am ci ay njariñ yu am solo lool loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax kon jokkookaay bi mooy 88 628 19 05 88 628 19 05 di jaajëfal bu baax a baax njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat di ko nuyu di ko ziara bu baax a baax ak soxna Warxa Fall secrétaire sëñ Mouhamadou Moustapha Thiam DC ñu ngi koy ziara bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo bootu ci gannaawam te ànd ak ñun liggéey bi loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci 88 628 19 05 waaye 96 point 1 ci studio Ndem si Yàlla Baye Diop. هو المتم سوي الإسلام يوم دامي من بي كان لي إسلام. am na ko yëglu ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum. ku baax ki maa ngi lay ziara. ñu ngi dellu si bu baax a baax. na ngay def xidma yi. ñu ngi toll si bu baax. baarakallah yàlla sant yàgg. tur bi ak fan lay wootee. Modou. Mbay Saw. Mbay Fay. Mbay Saw. Mbay Fay. Saw Saw Saw. ah Mbay Saw. waaw. Mbay Saw Mbay de tur bi mooy Ababacar. Babacar Saw waaw kay. Babacar waaw kay. jërëjëf sëñ Babacar lu bëggoon xam taabixa bi ak sarax bi la ci aju wala yeneen mbir. waaw jërëjëf laa bëgg na. ak sa jërëjëf sëñ Babacar Saw sëñ Babacar tabixa bi mi ngi nekk maay yu ndox moo nekk sa tabixa waaye itam sa biddiw sëñ Babacar mi ngi tudd mustari mustari moomu nag dalay wax ne la bisub alxames la moome nga xam donte bët bu yàlla sàkk day génn ak a dugg heure bu ci ne ak fa muy nekk mais su nekkee bisu alxames bi mu moomee day xëy suba teel mu génn heure bi nga xam ne nii jant bi ci lay génn day xëy ànd ak moom su génnee 7 heures su demee ba benn waxtu day duggaat maanaam une heure temps rek lay am génn bi lu mu bëri bëri une heure temps lay am su amee une heure temps dugg amaat 7 heures temps génn kon 7 heures ci lay génn dugg 8 heures génn ñaari waxtu ci bëccëg muy 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures waaye nag bu nekkee tey jii ci àllarba ji ab génn bu ñàkk mi ngi nekk 10 heures incha allah kon tey ji suba dafay gis ne ñetti biddiw ñoo ko jiite muy xutaare xamar soxal gannaaw bu ñette yoo jàllee moom mu ñëw taxaw mu ne nag biddiw bi su génnee lépp loo xam ne ni nekkoon aajo nga di ko toppatoo incha allah rabbi mën ngaa tànn heure boobu nga di ci dox boo ci dox daal saa borom subhanahu wa taala mën naa barkeel te itam mën naa jàppandal mbir yi ni ma koy faral di waxee biddiw bi saa yu génnee mi ngi mel ne ki am rendiw ak ki amul rendiw ñoom mënuñoo yem waaw moom saa yu génnee day taw fexe lool su génnee 10 heures nag mu ngi dugg 11 heures ba demee ba waxtu 17 heures ci ngoon mu génn su génnee 17 heures mu ngi dugg 18 heures waaye su demee ba guddi gi xaw a sulu muy 0 heure dana génn su génnee 0 heure mi ngi dugg 1 heure bu subaa nag ci alxames yi mu door a génn 7 heures dina wax itam saf sarax lu ci mel ne café baax na ci yow lu ci mel ne xeetu boisson itam baax na ci yow boisson xam naa sax naan yu sedd yi mooy gën ci yow yu tàng yi naan yu sedd yi lu ci mel ni boisson baax na lu ci mel ni njar baax na lépp loo xam ne ni ak naan la rek te mu dagan yow mën nga koo saraxe insha allah sëñ Babacar lépp loo xam ne naan la bu dagan rek mën nga di ko saraxe lem itam sa mbir la waaw lem sa mbir la mën nga di ko jëfandikoo waaye nag bu mu di ëpp soo mënee am lem piir itam moo gën ci yow soo mënee am lem piir soo ko mënee am di ko jëfandikoo baax na ci yow lool incha allah bas ma yére nag bul ma ci fàtte dégg nga jazakallah xeyran barakallah jërëjëf saw keneen mën naa def ni moom ci 88 628 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 mbokk yi foofu moom muy buum ak jokkoo gi foofu mooy buum ak jokkoo gi incha allah ku si jaar rek dañu mën a jot ndegam sob na borom bi subhanahu wa taala keneen mi ngi yëglu ci 88 628 19 05 ñu ànd ak moom jëli ko ci jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullah
ku baax ki maa ngi lay siyaara baa yaa ngi am jàmm ak tawfiq bu baax baarakallah yàlla na sant yàgg bisimilah tur bi ak fan lay wootee Mor Loum Mor man def mel ni ay mustari laa fi gis de macha allah baax na lool de waaw Mor Loum Mor de sëñ Mor tabixa bi mi ngi nekk maay yu ndox waaye itam biddiw bi sëñ Mor mi ngi tudd mustari mustari itam ba léegi comme yaag sëñ Babacar mi yéen a bokk benn biddiw waaye yéen a bokk benn tabixa na xam nag boo demee ba ci biir da nga gis ne bokk leen poids bu ngeen yenu bokk leen poids bu ngeen yenu ndax day feeñ ci wàllum limu tur bi waaye itam lu ngeen di jëfandikoo léeg-léeg mën ngeen a dajee ci barab bokk ku bëgg léeg-léeg mën ngeen am ak wuutee waaye ci tënk rek dama lay wax ne la sëñ Babacar da ngay wut lu weex sarax bu weex nga di ko saraxe papier baax na ci yow nen baax na ci yow waaye nag jamono bii wut juróom-ñaari picc incha allah rabbi nga ñaan ci say soxla bàyyi ko mu naaw moo gën ci yow damay gis ni itam saraxu gàtt lu baax la ci yow nga yeew ko ci kër gi bañ koo rey saraxu gàtt mosuñ la koo digal boo xam ne da nga ko yeew ci kër gi noonu waaw wut ko nga yeew ko ci kër gi lu baax la ci yow incha allah bi su amee benn su ma waxee benn melo nag la ci gën mooy bu weex donte bu ñuul baax na bu xonq baax na waaye daa gënut ci yow bu weex moo gën ci yow nga bàyyi ko ci kër gi su fekkee ne yàlla dogal ne doole ji mateegu ko itam nga wut ginaar ñaari ginaar wala ñetti ginaar bàyyi ko ci kër gi su boobaa itam na nekk yu weex incha allah rabbi dara baax ci yow lool ndax dana fanqal lu bëri lool waaw su fekkee da ngaa bëgg seetluwaat leneen itam mën na si see jàll incha allah jisaakallah xeyran barakallah sëñ Mor Loum keneen mën naa def ni moom jaar ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 rajo Bawal Média FM 96.1 rajo Bawal Média FM 96.1 man ngeen ñu bàyyi xel bu baax a baax incha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mboolem koo xam ne ni yaa ngi am looy sàkko leerlu incha allah boo xam ne ni tabixa bi la wala nga bëgg a xamaale leen na ci sa mbiri bopp incha allah comme niñu ko waxee itam mbokk yi léeg-léeg li mu tur bi itam da ci am solo su fekkee nit ki da ko yittewoo itam incha allah rabbi mënees na ko waxaale li nga xam ne ni mooy li mu turam li mu tur bi waaw li mu tur bi ban lim la taxaw loolu itam day am solo waaye mbokk yi sarax lu am solo la ci doomu aadama bëri na doomu aadama yoo xam ne nii bala ñoo mën a yikkite benn sarax di saraxe rek dañ leen ko digtal am na si ñoo xam ne nii sax dañ leen ko digtal waaye pour ñu def ko seen jafe-jafe la kon la ci gën mooy saa yu digtalee sarax rek nga taxaw ci fexe ba rek waaye nga def ko bari waa na ñoo xam ne nii seen rawxaan ñoo leen di yàqal rawxaan bi leen war a jariñ moo leen di yàqal su ma waxee rawxaan bi leen war a jariñ nag da fekk ne borom bi subhanahu wa taala moo ko dogal waaye nag sabab bi ci ñoom lay bàyyi ko ni ma koy waxee ne mbir mu ci ne dafa am sabab boobu da nga koy xam ndax ñi nga xam ne nii dañuy tëdd di gént ak ñiy tëdd ñu leen di wan ñooñu mbokk yi ni ma ko faral di waxee samay waxtaan bokkuñ ndax fukki nit mën nañoo tëdd kenn ku ci ne gént yooya niroo lool waaye du tax ñu bokk waaw gént yu mën nañoo niroo lool waaye du tax ñu bokk ndax kii yëngu ci turu yàlla ak ki nga xam ne nii moom day reer doxee ba sonn ñëw tëdd ki nga xam ne nii balaa tëdd dana fanaan loo jàpp yooyu yëpp ay wuute la ci biir doomu aadama yi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ku baax ki ma nga lay siyaara maa ngi lay siyaare nax na ko saalika na ngeen demee ci woon sant yàlla bu baax gërëm Cheikh Saalihu bisimilah ci Babacar Ndimbalaan lañ koy wax Babacar Ndimbalaan Babacar Ndimbalaan waaw jërëjëf sëñ Babacar Babacar yu itam yaa ngi ñi fi jaar léegi yéen a bokk benn tabihan waaye itam yéen a bokk benn biddiw donte nag am na ay wuute ci biir ndax damay gis ne sëñ Babacar sa tur daa jiitu sa jëmm lool àgg foo xam ne ne jëmm ji àggu fa te itam defoo dara mooy dara da nga woyofal mbir lool sëñ Babacar da boo mënee am nen waaw donte ñetti nen la wala juróom-ñaari nen
nga jël ko ñaan ci say soxla nga saraxe ko incha allah rabbi te nga fonk saraxul laax boo koy def benn ndab baax na ci yow ñetti ndab baax na ci yow juróom-ñaari ndab baax na ci yow kem maanaam na doole ji toll soo koy def itam la gën ci yow mooy nga tànn bisub alxames nga togg waaw bisu alxames incha allah rabbi nga togg boo saraxe ko ndax dañuy gis ne cat dafa bëri lu mu lay gàllankoor lool maanaam di lijjante dara mooy am ak tiq-tiq loolu moo waral ñu wax la sarax boobu nga def ko su nekkee biddiw bi nag tey jii ci àllarba ji moom ab génn bu njëkk mi ngi génn 10 heures gannaaw bu génnee 10 heures mi ngi dugg 11 heures waaye itam bu demee ba waxtu 17 heures dana génnaat su génnee 17 heures mi ngi dugg 18 heures su demee ba 0 heure incha allah mu génn su génnee 0 heure rek dugg 1 heure bu demee ba suba ci àllarba ji suba ci alxames ji mu door a génnaat 7 heures suñu waxee nit ki ne ko sa biddiw bi sàngam la moome tegtaluwul ne semaine bi bis booba lay génn waaye bis booba day teel a génn ànd ak jant bi yeneen bis yi nag day nekk ci biir mën naa génn 7 8 heures mën naa génn 10 heures mën naa génn midi mën naa génn 13 heures waaye li ci ëpp solo mooy fexe ba xam heure bi muy génn rek lu ci mel ni tey heure yi ma la wax ni boo ko tànnee daal di si dox say soxla wala nga di si ñaan wala nga am ci benn aajo boo xam ne ni rendez-vous sax incha allah rabbi saa borom mën na la ci defal lu kaw njottaloo da nga gis ne par rapport ak yeneen heure yi nga xam ne nii daa nga jóg te daaw xam fu biddiw bi toll dana la dimbale ci lu bari loolu si Babacar incha allah bu fekkee rek am nga leen looy li arloir rek allahuma amin allahuma amin allahuma amin ñu bokk amin waaye allahuma amin allahuma amin sëñ Babacar jasaakallaa xeyran jërëjëf sëñ Babacar nga keneen mën na def nañ moom ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 muy boobu ak jokkoo ak incha allah bi mbokk yi ba léegi mën ngeen ànd ak ñun foofu ñi nga xam ne ni itam tabixa bi moo leen yitteel buñ ñëwee ñu leeral leen ko waaye ñi nga xam ne ni itam ay gént la ñu am incha allah rabbi buñ ñëw des na leen mën a dimbale ci loola asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay ñu ngi lay ziare bu baax a baax allahuma amin yaram bi baax defu dara alhamdulilah tur bi ak fan la may woowe Touba ngay woote waaw ndeysaan bisimilah tur bi Mati Diop waaw Mati Diop jërëjëf soxna Mati mu ne sa tabixa mi ngi nekk trois bi mooy suuf moo nekk tabixa soxna Mati Diop waaye itam biddiw bi moom bisub aljuma la moome mi ngi tudd Zuhratu nag aljuma la moome dana wax ne lépp loo xam ne kon yaa ngi koy sàkku incha allah man nga tànn bisub aljuma muy gannaaw suba 7 heures ci suba lay biddiw bi génn dugg 8 heures su demee ba ñaari waxtu ci bëccëg mu génn su génnee 14 heures dugg 15 heures ginnaaw du 21 heures dugg 22 heures waaye sa biddiw boobu nga xam ne moo tudd Zuhratu tey jii ci àllarba ji nag ab génn bu ñu nag 13 heures lay génn incha allah muy benn waxtu su génnee 13 heures mu ngi duggaat 14 heures su demee ba 20 heures ci guddi gi mu génn su génnee 20 heures mu ngi dugg 21 heures waaye itam dana génnaat li nga xam ne mooy 3 heures du matin incha allah su demee ba suba ci alxames ji itam ab génn bu njëkk muy suba ci alxames ji 10 heures lay génn su génnee 10 heures dugg 11 heures waaye itam dana génnaat 17 heures dugg 18 heures génnaat minuit incha allah kon heure yi soxna Mati boo ko tànn itam di ñaan daal dana baax ci yow lool sa borom dana barkeel dana defal lu koy njortu sarax bi nag dalay wax ne guro baax na ci yow mooy guro waaye nag guro ba ci gën itam mooy guro bu xonq su la neexee guro bu weex su la neexee nga jaxase ko itam ak guro bu xonq maanaam jaxase ko def ñett yu weex def ñett yu xonq ak ñeent yu weex waaw ñett yu xonq ak ñeent yu weex incha allah rabbi nga def ko saraxe ko soobu itam baax na ci yow lool sa mbir la mën nga di ko saraxe incha allah rabbi soxna Mati Diop loo ci am itam baax na kem sa doole toll rek waaye la ci gën mu itam mooy mu nekk lu tóol mooy nekk tool même itam lu mel ni pepp baax na ci yow nga di ko saraxe waaye su boobaa boo mën am ceeb moo gën bu fekkee ne dem nga ba ceeb amul nga door a am dugub nga di ko saraxe incha allah rabbi dana baax ci yow dana la dimbali ci lu bëree bëri waaw bu fekkee amoo leen looy laajaat bu fekkee am nga itam ñu leeral la incha allah baax na jërëjëf jërëjëf soxna Mati Diop man ngeen a def ni moom
mën ngeen a def ne moom jaar ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 ñu jëli ko ci yoon wi ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum. ku baax kii maa ngi lay siyaara. naka tey Masamba Zek Masamba Seck barakallah sëñ Masamba moom rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 muy bu mu jokkoo ak incha allah ku si jaar dag ñu mën a jot. rahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi xam naa ku tudd ñetti fani baraxlo sa xel dana dem ci sëñ Mouhamadul Moustapha comme nañu ko waxee woon léegi muy koo xam ne nii kenn la ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum kooku day mel ni rëcc na waaye dana mën a ñëwaat ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 incha allah mooy bu mu jokkee ko ku jaar foofu rek mbokk yi dag ñu mën a dab bu baax a baax ci 88 628 19 05 88 628 19 05 Cheikh Mouhamadul Moustapha kenn la ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy koo xam ne nii ci kanam danañu ko yaatal incha allah rabbi waaye mbokk yi da ngeen mën a ànd ñun ci tabiha bi comme ni ñu ko waxee ñi bëgg xam seen tabiha ñi bëgg xam seen rawxaan ñi bëgg xam sarax yi nga xam ne nii ñoo gën ci ñoom waaye mbokk yi ñi nga xam ne nii dañ leen di faral di digal saraxu tuur deret te xam nga tuur deret dafa am ñu ñoo xam ne nii wàññiwu leen dara baax na ci ñoom am na ñoo xam ne nii baaxul ci ñoom loolu itam dafa mat a bàyyi xel su fekkee itam loolu nga bëgg xam ba léegi incha allah rabbi su ànd na ñun ci téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 des na la ci mën a gidi incha allah rabbi ndegam sob na borom bi subhanahu wa taala ñu bàyyi ko xel bu baax ci 96 point 1 rajo Baol Média FM isi jon dem si yàlla Baye Diop mbokk yi doomu aadama bu fekkee ne dafa umpale boppam lu bare bare mën na koo dal mu yaakaar ne leneen la fekk rek mbiri boppam yow umpale moo waral loola asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla bu baax gërëm Cheikh Saliou tabi xabe nga bëggoon a xam tur bi ak fan la may woowee Mortala Thiam Mortala Thiam Mortala jërëjëf sëñ Mortala Thiam sëñ Mortala dalay wax ne la sa tabiha sëñ Mortala mi ngi nekk ma ayu mooy ndox moo nekk sa tabiha waaye itam biddiw bi mi ngi tudd mustari nag alxames la moom incha allah alxames lu jiitu alxames nag tey jii ci àllarba ji ab génn bu njëkk mi ngi nekk sëñ Mortala rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabbi ñu leeral ko àggaleel ko la nga xam ne nii moom lañu ko bëggoon a leeral day am solo ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi foofu mooy buum ak jokkoo gi foofu ngeen mën a ànde ak ñun incha allah rabbi la jëm ci mu wàllam tabihan sarax bi da ngaa bëgg xam yan sarax moo gën ci yow da nga bëgg xam itam yi nga xam ne nii da nga ko war de moytandiku muy sarax yi nga xam ne nii dañ la koy digal te gënut ci yow loolu itam dafa am ndax bariwaa na ñoo xam ne nii dañ leen digal ñuy tuur deret fekk ña ngay faju rab ndax xam nga ñu bëree bëri ci doomu aadama yi jàpp nañ ni bu ñuy faju rab rek il faut ñu tuur deret te am na si ñoo xam ne nii mën nañu koo tuur waaye am na si ñoo xam ne nii mënuñu koo tuur ga gën ci ñoom ñuñ naka lañu war a mën a def ñu jële kii ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum kooku dafa mel ni rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi mooy bu mag jokkoo gi ku si jaar incha allah rabbi da ñu mën a jot ci rajo Baol Média FM 96 point 1 rajo Baol Média FM 96 point 1 waaye mbokk yi comme ni ñu leen ko waxoon ci téere bu tedd bi téere bu màgg bi téere bu sell bi alxuraanul karim
waxi sunu borom subhanahu wa taala ñu war leen ci andil leen ci ay njëriñ yoo xam ne nii day jaami yàlla yi dañ ko mën a jariñoo ndax damay faral di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah dégguma jaañ sëñ jaañ baal ma rek xaw a yokk kàddu gi tuddi ah gaañ gaañ siise gaañ siise aha jërëjëf sëñ gaañ siise dalay wax ne la satabiha mi ngi nekk xawa yu mooy ngelaw moo nekk satabiha waaye tam sëñ gaañ sa biddiw mi ngi tudd li nga xam ne mooy xutaari kon moom tey jii ci àllarba ji la moomee jamono bi may àddu ngay teewlu sëñ gaañ sa biddiw moo taxaw sa biddiw bi nag tey jii ci àllarba ji dana xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures waaye bu demee ba ñaari waxtu ci bëccëg dana génnaat bu génnee 14 heures mi ngi dugg 15 heures génnaat li nga xam ne nii mooy 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures su nekkee nag suba ci alxames yi itam ab génn bu njëkk mi ngi nekk 11 heures gannaaw bu mu génnee 11 heures mi ngi dugg midi waaye itam bu demee ba 18 heures ci ngoon incha allah rabi dana génn sëñ gaañ ñi lay wax ne la heure yi daal moo la gën a jubu ci heure yi nga xam ne nii sa biddiw moom lay génn waaye itam bu nekk wàllum sarax daal la da nga ko wun nga saraxe ko daal la baax na ci yow wala xaalis ñaari loo ci am rek incha allah rabi sëñ gaañ baax na ci yow nga di ko saraxe daal la boo amee cerex baax na soo amee itam daal di der baax na maanaam daal mi ngi aju si kem man nga ak daal yi nga xam ne nii itam bëgg nga koo saraxe incha allah bi soo ko amee nga di ko saraxe dana baax ci yow loolu sarawaxaan itam ma ngi lay wan ay sarax yoo xam ne ni boo ko mënee di def dana baax ci yow dana la dimbale ci lu bëree bëri incha allah rabbi sëñ gaañ baax na jërëjëf bu fekkee itam am nga leneen loo bëgg a leerlu itam incha allah mënees na la ko leeralal ci wàllum ñam waa dama ne la lu mel ne daal la wala xaalis baax na ci yow su nekkee ñam nag tàndarma moo gën ci yow waaw su nekkee ñam tàndarma moo gën ci yow tàndarma baax na incha allah rabbi jërëjëf sëñ Ngaañ jazaakallaahu xayran jërëjëf sëñ Ngaañ Siise moomu xam naa sant bi sax waru ma joon àgg xëy dem ci ñoom Abdou Cissé ak Mor Cissé asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki maa ngi lay siyaara maa ngi lay delloo siyaara. naka xet mi yi ñu ci jàmm bu baax. baarakallaa yàlla jàmm ci sax waay man laaj man Fatou Wilane laa tudd. Fatou Wilane waaw. Fatou Wilane jërëjëf soxna Fatou Wilane da lay wax ne sa tabbexa mi ngi nekk naari yu mooy ak leer moo nekk tabbexa bi su la neexee nga ne leer bu la neexee nga ne sawara loo ci wax baax na waaye itam soxna Fatou biddiw bi mi ngi tudd mustari nag moom alxemes la moome kon alxemes moo la gën a jubu ci bis yi lépp loo xam ne ni yaa ngi koy dox rek incha allah mën ngaa tànn bisub alxemes boo ci tànnee 7 heures ci suba gi wala 14 heures wala 21 heures ci guddi gi dana baax imaa bu nekkee nag tey jii ci àllarba ji bi ab jugam bu njëkk mi ngi nekk 10 heures su génnee 10 heures mu ngi dugg 11 heures waaye itam dana génnaat 17 heures incha allah rabi dugg 18 heures dana génnaat 0 heure dugg 1 heure suba ci alxames yi nag moo door a xëy teel a génn lool soxna Fatou dama lay wax ne la utal mburu nga di ko saraxe baax na ci yow mburu wala mbiskit ñaari loo ci am rek baax na ci yow su ko doole jëmati itam rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabi ñu ànd ak moom waaye itam ànd ak keneen koo xam ne ni bëgg nga am looy leerlu ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 يا ذا الفلاء يا ذا الغناء 88 la 628 19 05 muy bu mu jokkoo gi ñu ànd ak kii ci yoon wi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki ma ngi lay ziar waaw li ngeen def ñoo ngi sant yàlla baax a baax maa ngi leen ci jàmm rek. alhamdulilah ñoo ngi sant bu wér a wér kay ci Abdou Khadir Dramé ñu gën koo ko wax Dawa Dramé. ñu gën ko Abdou Khadir Dramé lay tudd. du xaadar Dramé waaye nag sant Dramé rek ñu ngi ko gën a wax. sant Dramé nañ jël tur original bi rek boo ko defee mooy gën a sëstu ndax ma ne nañ jël tur original bi rek boo ko defee waaw mooy gën a sëstu te itam li lay jox ci nga ci gën a amee firnde moo ne Abdou Khadir nag Abdou Khadir. Abdou Khadir waaw mu ne moo tax ma ne nañ jël turu original bi
waaw waaw mu ngoog. Abdou Khader Daraame ndax gis nga tur sëñ Abdou Khader waaw su bu fekkee ne dafa réer borom maanaam dañ ko wàcc di ko woowee beneen tur day mel ni ki dëkk cib koñ ñu xamee ko fa tur woowa léegi ak gan ñëw di ko seet si. nga wax ne gis naa ko ji bi tuuti. waaw xam naa xaaral ma leeral li ngay leeral balaa kër bi jeex su ko defee ma détaillé la lee. waaw waaw góor. sëñ Abdou Khader da lay wax naa tabixa bi maa iyu la ndox. waaw ndox la waaye itam biddiw bi mi ngi tudd mustari. mustari nag moom alxames la moome. na xam doonte bët bu yàlla sàkk day génn ak a dugg waaye li ñuy wax moome alxames la moome. alxames ab génn bu njëkk 7 heures lay génn bu xëyee génn 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures dugg 22 heures. su nekkee tey jii ci àllarba ji ab génn bu njëkk mi ngi nekk 10 heures gannaaw bu génnee 10 heures mi ngi dugg 11 heures génnaat 17 heures dugg 18 heures génnaat li nga xam ne mooy 0 heure. kon sëñ Abdou Khader Daraame heure yi itam mën nga koo tànn di ci ñaan say soxla wala nga di ci dox wala nga di ci lijjanti lépp loo xam ne ni rek bëgg nga ko ci lijjanti. moo xam sa moo xam moo xam sanc barab la moom mel na rëcc na moo xam sanc barab la wala tukki wala tuxu li ma doon ko wax léegi damay bañ kër dem jeex moo tax muy ay détaillé ndax da nga gis ñoo xam ne nii dañuy tudd Ousmane lu leen waaye Ous wala ñu tudd Ibrahima lu leen waaye Ibu waaw loolu tur bu dàmm la asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ki maa ngi lay siyaare. waaw man la Fadou la nga ne mburu ak mbiskit moo gën juróom. waaw mburu wala mbiskit. waaw sa doole itam bu ko mënee mën ngaa togg di joxe. waaw togg di joxe itam baax na ci yow. waaw sooy togg nag kem nan ko mën rek dégg nga. waaw nga ne su may génn alxames daal moo gën juróom. waaw alxames. waaw incha allah baax na ci yow loolu moom booy génn. waaw baax na. waaye nag ci kaw bu fekkee ne dañuy wut ak bis bu fatt xam nga léeg-léeg bis yi mën naa fatt. waaw bu fekkee fattu rek moom mën nga ci yow dégg nga. waaw baax na jërëjëf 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 xel dem ci waa kër alxaaji Mahamadou Fadal Wilane fële ci yoonu daaru maa ngi leen nuyu baax di leen siyaare ak waa këram ñëpp ñoom soxna Aïssa ñoom ñëpp rek bàyyiwuñu kenn 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam. ku baax ki maa ngi lay siyaare moo tax jàmm mu génn moo di def. Mortala Thiam sëñ Mortala lu mu bëgg leer wala tabi xabe da am na ku ci lantoon waaw jërëjëf sëñ Mortala tabi xabe dama la mi ngi nekk ma yu mooy ndox moo nekk tabi xabe waaye itam biddiw bi mustari la tudd mustari moom mustari nag alxames la moome alxames biddiw bi dana xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures incha allah bi dugg 22 heures waaye su nekkee tey jii ci àllarba ji ab génn bu njëkk mi ngi génn 10 heures gannaaw bi mu génnee 10 heures mi ngi dugg 11 heures génnaat 17 heures dugg 18 heures dana génnaat 0 heure incha allah bi ci guddi gi dugg li nga xam ne ni mooy 1 heure bu subaa nag ci alxames ji mu door a xëy teel a génne lool waaye kon sëñ Mortala dañ lay wax ne la sax yi nga xam ne nii itam waxoon nañ la ko mën nga ko def baax na ci yow lool lépp loo xam ne naan la te mu nekk naan ko daga incha allah rabbi mën nga koo saraxe naan googu nag mën naa nekk bu sedd mën naa nekk bu tàng waaye nag bu sedd gi moo gën ci yow sëñ Mortala Thiam incha allah rabbi bu fekkee amul leneen lu muy laajaat allo. waaw sama waa ji wàllu soxna day am ci mooy mu gën a wan. nu mu tudd. waaw. dégguma. Joor Njaay. Joor Njaay. macha allah Joor Njaay de su nekkee ci wàllum tabixa dama naan la baax na lool ndax yéen a bokk benn tabixa yi ñaar ñëpp ndox ngeen waaye itam kenn ku ci ne ab biddiwam mi ngi tudd mustari yéen a bokk tabixa yéen a bokk li nga xam ne ni mooy biddiw waaye nag seen tur maanaam am na wuute am na wuute ci biir ndax yaa ko ëpp poids waaye danaa la xoolal mujj incha allah rabbi sëñ Mortala ci kanam tuuti dégg nga danaa la xoolal nag am na mujj wala amutu mujj waaye su nekkee ci baax moom dama naan la baax na lool dama lay encouragé sax nga dugg ci waaye boo ciy dugg na nga wut 70 nag 70 nag na nga ko wut nga saraxe ko bisub alxames sëñ Mortala Thiam dana baax ci yow incha allah rabbi dégg nga
barakallah keneen mën naa def ni moom waaye nag danaa ko xoolal mujj ga ndax mujj dafa am solo mbir mën naa baax te du am mujj mbir su baaxee ba pare am mujj ci lay gën a baax kon sëñ Mortalla incha allah rabbi danaa la xoolal mujj incha allah asalaamaaleykum ku baax ki maa ngi lay ziar naka xidma yi man dama nga déglu rajo bi ndeysaan def nga lu rafet tur bi ak fan la may woowee waaw lay woowee Touba tur bi Modou Ndiaye. Modou Ndiaye. waaw. Modou Ndiaye jërëjëf sëñ Modou Ndiaye da lay wax ne la sarta bien mi ngi nekk li nga xam ne mooy sawara mooy ak leer su la neexee nga ne sawara bu la neexee nga ne ak leer incha allah waaw incha allah bu la neexee nga ne sawara bu la neexee nga ne ak leer waaye itam sëñ Mortalla sëñ Modou Ndiaye biddiw mi ngi tudd Samsu moom bisu dimanche la moome dimanche la moome moo la gën a jubu ci bis yi lépp loo xam ne yaa ngi koy def moo xam tuxu tukki sanc barab tàmbali menn mbir mën ngaa tànn bisu dimanche incha allah rabbi nga di ko def ci jamono booba dana baax ci yow dana la dimbali ci lu bëree bëri waaye biddiw boobu su nekkee dimanche dana xëy génn 7 heures dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures dugg 22 heures su nekkee nag tey jii ci àllarba ji moom Samsu ab génn bu njëkk midi la gannaaw bu mu génnee midi mi ngi dugg 13 heures dana génnaat 19 heures dugg 20 heures génnaat 2 heures du matin incha allah la waral loolu mooy moom ba mu génnee ba mu duggee daa yàggu ndax 5 heures la génnoon ci fajar dugg 6 heures kon tey il faut mu naajee midi lay génn incha allah waaw midi kon heure itam saa yu génne mën ngaa tànn di ci ñaan say soxla nga di ci dox say aajo dana wala saa borom subhanahu wa taala jàppandal mbir yi defal la ci lu kawe njorte lool imaam bu nekk sarax bi dañ lay wax ne la wutal ndawal nga di ko saraxe daana ci yow wala ngay wut guro di ko saraxe dana baax ci yow ndawal lu mu toll moo xam liibar la moo xam kilo wala ñetti kilo kem sa doole waaw ndawal wala guro ndawal gi bu la neexee mën nga koo togg mën nga koo togg ceeb mën nga koo togg lu la neex ak maafe lu la neex bu la neexee tam nga yëkkati ko doon saraxe ko incha allah rab yooyu moom boo koy def dana dimbali ci lu bëree bëri sëñ Modou Ndiaye dana dimbali ci lu bëri bëri barakallah sama grand technicien xawilu la moom itam génnaat na feneen ci image yu mucc ayib asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay siyaare bu baax a baax sant sëriñ Saale bu wér Moustapha allo allo ku baax Mokhtar Diop Mokhtar kuntaan nag jërëjëf Seydil Mokhtar da lay wax na la sarta bien sëñ Mokhtar mi ngi nekk ma ay mooy ndox waaye itam sa biddiw mi ngi tudd xamar sëñ Mokhtar maanaam sarta bien mi ngi nekk ma ay ndox biddiw bi mi ngi tudd xamar moom altine la moome sa biddiw macha allah baax na lool am na doole nekk itam biddiw boo xam ne biddiw bu fes la lépp loo xam ne yaa ngi koy dox wala nga di ko lijjanti mën ngaa tànn saa yu biddiw bi génnee lu ci mel ni bu nekkee altine 7 heures la xëy génn dugg 8 heures génn 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures sa biddiw boobu nga xam ne moo tudd xamar bu nekkee tey jii ci àllarba ji moom ci keneen tuuti la war génn ndax biddiw bi ñuy wax xutaari moo taxaw xutaari su duggee rek sa biddiw moo ci topp mooy xamar kon 8 heures lay génn su génnee 8 heures mi ngi dugg 9 heures dana génnaat 15 heures incha allah rabbi dugg 16 heures génnaat waxtu ngoon bu nemee ba guddi gi mooy 22 heures ci lay génn su génnee 22 heures nag mu ngi dugg 23 heures génnaat 5 heures ci fajar incha allah kon heure yi daal boo ko toppee da ci ñaan wala nga ci dox sa aajo wala nga ci lijjanti benn mbir maanaam lépp loo xam ne nii nekkoon na sa itte rek boo tànnee heure yi saa borom subhanahu wa taala mën naa barkeel mën na la cee defal lu kaw njott lool maanaam par rapport ak yeneen heure yi nga xam ne nii da nga daa jóg di làmb te doo xam fu biddiw bi toll mun ne nag sab sarax soo mënee ndeysaan sëñ Mokhtar moom rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah ñu àggalil ko li desoon ci lim doon sàkkoo leerlu mbokk yi mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05 rajo Baol Média FM 96 point 1 première rajo 800 di Bawal ndax yéen ñuy seetaan ci internet bi en direct asalaamaaleykum. waaleykum salaam. amul solo ci liggéey bi la. yéen ñu fi tax a nekk. alhamdulilah maanaam dama amoon lu moom ba fàtte la nag bëgg na koo laaj. bisimilah. ndax damay faral di am gént ay gént yu pare nag. gént yu.
diggante sëy ak ñu lay dikkal yoo xam ne ñu koy jënd. nga gént di jaxasoo. waaw di sëy waaw. yooyu nag daal mu sonal ma lool moo ci doon laaj la ñu dem. wax nga dëgg waaw loolu di ñaari li ñuy wax àndaale moo koy def faru rab. waaw faru rab moo koy def muy di gént di jaxasoo. waaw xam naa incha allah rabbi aljuma ci suba. waaw soo ñu toppee danaa la ci andil ay leeral yoo xam ne boo ko defee sa borom subhanahu wa taala mën na la ci dimbal incha allah rabbi yi. mën ngaa bind ah. ndax mën na ma bind waaw. waaw incha allah aljuma topp ma dégg nga. aljuma incha allah. incha allah rabbi ndax suba oustaz Diagne Faye moom muy wuutu waaye gannaaw suba danaa fi ñëwaat incha allah rabbi heure bi yaatal ko bu baax. da nga may fàttalil tur bi bu ko defee itam. waaw xaadim. Babacar Sow mooy Mbaye Sow. Babacar Sow. wax nga dëgg Babacar waaw xaaral ma arrêté waat ko beneen yoon mu gën a leer. ndax yéen kat gannaaw yàlla yéen ñu fi tax a nekk lii seen soxla waxtu bu ne saa su ne dañ ciy dox. waaw jërëjëf ñu ngi ñaanal rek ñu ngi leen di ñaanal bu baax a jàmm xëy allahumma amin allahumma amin sëñ Babacar. bu baax a baax li ngeen bëgg yéen a xam yàlla ci yàlla ci. amin amin ya rabbal alamin barke Sëriñ Saliou amin amin ya rabbal alamin. ndeysaan ndeysaan alhamdulilah ndax yàlla waaye loolu rek moo tax ñu toog fi de. incha allah sëñ Babacar fan ngay woote ni ci Touba. maa ngi woote ci marché alam. sant. marché alam bi. marché alam bi. waaw ndeysaan nii waa marché alam bi yëpp rek. waaw ñu ngi leen di bëgg baax di leen safoo ñoom itam di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. incha allah di wax ne seen marché boobu yàlla ko saa borom subhanahu wa taala gën a suqale defal leen ci lu kawe njorto. jërëjëf sëñ Babacar. jërëjëf. xel dem ci Ibrahima Khalilullah maa ngi koy nuyu baax di ko ziara moo soxnaam ak mboolem koo xam ne ni yaa ngi yeewoo foofu xel dem ci sëñ Fallou si sëriñ Daara maa ngi koy nuyu baax di ko ziara sëñ Fallou moo waa këram soxnaam ñoom ñëpp 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 foog ngeen mën a jaar incha allah rabbi ànd ak ñun ci seen émission yóbbalu suba yéen ñi nga xam ne nii yéen ñuy door a dab asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu baax ki maa ngi lay ziara. waaw yaram bi baax lépp tawfeex. Ibrahima Diop. waaw. sëñ Ibrahima lu nekk it yi. da ngaa bëggoon a xam tabixa bi ak la ci aju. waaw waaw moom laa bëgg a xam. barakallah sëñ Ibrahima. jërëjëf sëñ Ibrahima Diop dalay wax naa tabixa bi ma yu la ndox. ndox moo nekk tabixa bi waaye itam sëñ Ibrahima biddiw bi mu ngi tudd mustar yi. mustar yi moomu nag alxames la moome suñu waxee alxames la moome maanaam alxames moo ko gën a jubu incha allah rabbi ndax day xëy ceel a génn. ban heure lay génn mu ne biddiw bi day xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures waaye dana génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures incha allah rabbi ima bu nekkee tey jii ci àllarba ji ab génn bu njëkk mi ngi génn 10 heures su génnee 10 heures mi ngi dugg 11 heures waaye dana génnaat li nga xam ne nii mooy 17 heures ci ngoon dugg 18 heures génnaat minuit 0 heure kon heure yi daal sañ Ibrahima Diop mën ngaa tànn di ci ñaan wala nga di ci dox sa aajo ndax saa borom subhanahu wa taala jàppandal mbir yi defal la ci la koy njott lool biddiw bi soo génnee par rapport ak yeneen heures yi nga xam ne nii daa nga jóg di làmb te xamoo fu biddiw bi toll kon heure yi daal incha allah rek mën ngaa tànn di ci dox sa aajo sarax bi nag da lay wax ne la lu ci mel ni meew baax na ci yow maanaam meew moo xam ne dañu ko defar meew mu sedd baax na ci yow waaye itam soof baax na ci yow caagri baax na ci yow incha allah rabbi waaye nag lañ lay digga rek mooy ngay moytu ko di tuur deret mbir yi lu mu jaxasoo wala nga am yéene tuur deret ngir ab sarax na nga ko moytu ko bu fekkee da nga am yéene togg li nga xam ne mooy ay xéewal di ko joxe laax baax na ci yow wala nga jënd ndawal ci marché ba moo xam ginaar yu ñu defar la ba pare wala ndawal goo xam ne da nga koy peese ñëw togg xéewal waaye daal ray moom ngir saraxe na nga ko moytu ko baax a baax nekkul loo xam ne nii gën na ci yow sa Ibrahima incha allah rabbi waaw jërëjëf su fekkee te am na leneen lu mu bëgg a sàkko leeru itam mu des na ko leeral bu baax. gis naa kan da ngay am yaakaar muy tas. sa Ibrahima mën nga di wér de lu ci mel ni basmala bismillahi rahmaani rahim. téeméer ak fukk ak benn baax na 1111 baax na. su fekkee nag borom bi subhanahu wa taala dogal na ne jot gi mu may la ko. mën nga ko def 787
waaw 787 kon suba ak ngoon suba teel ak ngoon waaw bu ma jullee suba pare waaw soo jullee suba bu noppee incha allah rabbi nga def ko 180 waaw 787 787 waaw baax donc sooy xëcc nag da ngay def 7 da ngay def li gën a néew jëm ci la gën a bëri waaw baax ndax day dox si ñaari mbir soo demee ba nga xam ne nii da nga xaw a am lu la métti nga bëgg loola sori la yàlla sax loola bu moom waaye rek dañ lay leeral rek su boobaa da ngay tàmbali ci la gën a bëri jëm ci la gën a néew sooy ñoddi nga tàmbali ci li gën a néew jëm ci la gën a bëri booy jañ nga tàmbali ci la gën a bëri jëm ci la gën a néew waaw maanaam su ma def daal 7 laa njëkk def 80 waaw 7 ngay def 80 doo def 700 yi waaw baax na jërëjëf baax na jërëjëf waaw jërëjëf baarakallaa keneen mën naa ñëw ànd ak ñun ci 88 628 19 07 05 88 628 19 05 yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci Bawal Média Info wala Bawal Média 24 ci internet bi wala BFM ci Facebook bi wala ngeen ñuy seetaan ci Xelcom Matin TV ci YouTube bi Xelcom Matin TV incha allah rabbi yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne nii mën ngeen di ñu fa bàyyi xel ci biir réew mi wala bitim réew li ci gën a neex mooy waxtaan wi dafay des soo noppi incha allah rabbi soo demee da nga ko ci fekkaat lépp loo xam ne nii doon na la ko wax itam mu xaw a lënt ci yow soo demee foofa da nga ko mën a toppaat incha allah rabbi mu gën a leer ci yow bu baax a baax day am solo ci 88 628 19 05 88 628 19 05 rajo Baol Média FM 96.1 waaw 96.1 mooy fréquence bi nga xam ne nii ci ngeen ñu mën a dégloo fi ngeen ñu mën a seetaane comme ni leen ko waxee léegi mooy jumtukaay yooyu fi ngeen ñu mën a jotee mooy 88 ñaari 8 ngay def 6 2 8 1 9 0 5 ngir ñi nga xam ne nii dañuy bëgg di tàbbi taw ba leen ko baralee day xaw a jafe ci ñoom ndax dëkk bi moom dëkk bu mag la dëkk bu màgg la te waxtu ni gan ñi dañuy dugg ak a génn moo tax léeg-léeg ngay diibal numéro bi da ciy baax di ko bennal asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ki maa ngi lay siyaara allo kooku xam naa dañ koy teel a génn balaa kër di ba jeex mu ñëwaat ndax dégg-dégg bi des na 88 la 628 19 05 ñaari 8 6 2 8 1 9 05 ñaari 8 ngay def mu nekk 88 6 2 8 1 9 05 Bawal Média FM 96.1 Mbàkke Bawal tabla caabi xale bi dëgg ma dëkk bu sell bi di Touba 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi muy bu mu jokkoo gi incha allah ku jaar foofu dañu mën a bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew mboolem ko xam ne ni yaa ngi safoo rajo bi fan sa club bi di leen beral nuyu ak a siyaara asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki maa ngi lay siyaara allahuma amin tur bi ak fan lay wootee Fallou Ndiaye boore xombal. ak sa sëñ Fallou Ndiaye boore xombal waaw. sëñ Fallou fan nga ñuy bàyyi xel dëkk bu ñuy wax Kër Mbay Sall. ma ne ko fan nga ñuy bàyyi xel ci fréquence bi wala ci internet bi ñun numéro bi nga joxe woon rek. ak waaw wax nga dëgg waaw ma ne fan nga ñuy dégloo ci ndeysaan sëñ Fallou Ndiaye maa ngi koy jégalu baax kër de bu mën na waaye dañoo bëggoon a xam rek fan la ñuy bàyyi xel ci internet bi la wala ci fréquence bi 86.1 wala ci internet bi 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 xam naa ñu njëkkante ak waxtu bi mbokk yi day mel ni juróom-ñaari waxtu jot na ba tegal ñeent fukk ak juróom ci ay simili xam naa kon daanaka juróomi simili rek ñu tàggoo ñu jël ñaar wala ñett ci auditeur wala auditrice téléspectateur wala téléspectatrice asalaamaaleykum ku baax ki maa ngi lay ziara waaw yàlla na ko ziar. allahuma amin waay naka xidma yi sant yàlla ba. barakallah tur bi ak fan lay wootee ah Latir Gueye dëkk Mbar. kan ki Latir Gueye dëkk Mbar. Baye Sëriñ Latir Gueye Latir. ah Laat Touré Latir Gueye. Laatir Bey waaw dëkk Mbar. dëkk Mbar Laatir Bey
Mbar waaw. Latir Bey dëkk Mbar ak sa waa Mbar yëpp. waaw ñu ngi si jàmm. waaye nañu am jàmm taw feex bu baax. waaw dama bëggoon a xam sama xel wax jërëjëf sëñ Latir Bey tabixa bi mi ngi nekk tura bi mooy suuf. waaw ma ne tabixa bi mi ngi nekk tura bi yu suuf. waaw. suuf mooy nekk sa tabixa waaye tamit sa biddiw mi ngi tudd soxratu. waaw. soxratu moom aljuma la moome. ajuma waaw. aljuma incha allah aljuma moo la gën a jubu ci bis yi. ah. aljuma day xëy génne 7 heures ci suba gi dugg 8 heures. waaw. génn 14 heures dugg 15 heures. waaw. génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures. waaw. sa biddiw bi tudd soxratu tey jii ci àllarba ji. waaw. 13 heures lay génn. 13 heures. waaw 13 heures. waaw. su génnee 13 heures mi ngi dugg 14 heures. waaye dana génnaat waxtu guddi gi muy 20 heures bu génnee 20 heures mi ngi dugg 21 heures. dana génnaat waxtu fajar muy 3 heures incha allah. ay itam boo ko tànnee di ci ñaan daal saa borom subhanahu wa taala mën na laa defal barke mën na laa defal tawféex ba lépp loolu lijjanti mu am ak jàppandal bu baax a baax. waaw. sarax bi nag da lay wax ne la mboq baax na ci yow wala ceeb bu ñurul wala gerte. ah. mboq wala ceeb bu ñurul wala gerte. waaw. mboq wala ceeb bu ñurul wala gerte incha allah ñett yi boo ci am rek mën nga di ko saraxe baax na ci yow loolu. chaque jour wala par bés. saa yoo ko jekkoo rek saa yoo ko ndeysaan jërëjëf Latir Bey di wootee foofu ci Mbar di nuyu bu baax a baax ak siyaare mboolem ko xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel foofu ci Mbar 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 xam naa waxtu moom ngay xotti jëm si jeex daanaka benn auditeur rek wala auditrice wala téléspectateur wala téléspectatrice incha allah bala ñëw tàggoo bu du tàggatoo benn rek boo ko defee bala maa yëkkati jotaay bi ci 88 la 628 19 05 muy bu mag jokkoo gi 88 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ki maa ngi lay siyaara. allo. waaw kii soxna si na nga def. sant yàlla bu baax. baarakallah yàlla sant yàgg waay. asalaamaaleykum soxna. soxna Astou. Astou Diop. Diop Dieng. soxna Astou Dieng. waaw. jërëjëf soxna Astou Dieng. waaw. soxna Astou Dieng tabixa bi mi ngi nekk tura bi mooy suuf. suuf moo nekk sa tabixa waaye tam soxna Astou Dieng sa biddiw mi ngi tudd zoxratu. dalay wax ne la soxratu nag moom aljuma la moomee. altine. waaw aljuma. ajjuma. aljuma bi sa biddiw day xëy teel a génn lool 7 heures lay génn. day xëy génn 7 heures bu génnee 7 heures mi ngi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat li nga xam ne mooy 21 heures dugg 22 heures incha allah. kon dalay wax ne lépp loo xam ne yaa ngi koy lijjanti rek mën ngaa tànn bis boobu muy bisu aljuma nga ci dox say aajo moo xam sanc la tuxu wala lépp lu mënta doon tàmbali mbir. waaye itam biddiw bi su génnee sarax bi del ma lay dëggal rek ngay wut ñebbe nga di ko saraxe. ñebbe wala ceeb bu ñurul. waaw. waaw ñebbe wala ceeb bu ñurul. waaw. ñebbe wala ceeb bu ñurul incha allah loo ci am baax na nga di ko saraxe. baax na jërëjëf waaw. jërëjëf ndeysaan xam naa ne waxtu bi moom jot na sa këm xam naa dañuy waaw ñu koy jël kii kon bala ñoo yëkkati asalaamaaleykum ku baax ki maa ngi lay siyaara alhamdulilah yaram baa deful dara mën a Njaga Saar. Njaga Saar. waaw dama lay laaj sama tëdd bi. macha allah jërëjëf sëñ Njaga Saar tabixa bi xawa ayulu ngelaw biddiw bi itam sa Njaga mu ngi tudd xutaare moom àllarba la moome kon moom fukki simili rek moo tee mu dugg fukki simili incha allah rabbi moo tee mu dugg ndax jamono bi may àddu ngay teewlu sa biddiw moo taxaw nii biddiw bi nag bu génnee 7 heures mu ngi dugg 8 heures muy àllarba waaye dana moom Njaga rëcc na waaye dana mën a ñëwaat incha allah rabbi mbokk yi xam naa kon day mel ni li ñu cëraloon ci waxtu jot na ñoo ngi jéggalu bu baax a baax képp koo xam ne ni amoon nga yéene ànd ak ñun te borom bi subhanahu wa taala dugalu ko ñoo ngi lay jéggalu bu baax a baax yoo xam ne koo xam ne ni soxla nga ñu mën nga ñoo jot ci 75 440 93 70 75 440 93 70
wala 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah boo jaar foofu rek dañu mën a jot waaye xam naa nag di wax ne ci kanam ak kanam ndax dañu waajalaat beneen émission muy bawal matinal kon yéen ñi nga xam ne da ngeen maa soxla dama leen ñaan ngeen bàyyi ba 8h incha allah rabbi wala sax 9h50 lay wax ngeen door maa woo waaw. ima bu dee 75 bi nag 440 93 75 da ngeen jot sama secrétaire incha allah rabbi lépp loo xam ne nii yéen a ngi koy sàkkoo leerlu ci yi ñu doon leeral incha allah rabbi dana am ci yoo xam ne nii moom dana la ko leeralal kon dañ leen di jégalu baax a baax te di leen jégal di leen wax ne ñoo ngi fii rek ci Mbàkke en face Baol Média ku soxla itam incha allah rabbi boo ñëwee foofu da ñu fekk waaye la gën a mbokkee mooy kuy ñëw ku ne nga woote yëglu bañ ne la ñëwal ndax léeg-léeg dañu fi nekk dañu nekk Touba loolu itam lu mat a bàyyi xel la ndax nga dagg sa temps ak temps ni mu jafee ñoo baax si ñun la nekkul fii itam dañu xaw a yéeme lool kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax jërë ngeen jëf mboolem koo xam ne ni doon nga ñu bàyyi xel ci 96.1 Baol Média FM waaye itam doon ñu bàyyi xel ci jumtukaay yi ci internet bi moo xam xel ko matin la moo xam Baol Média Info wala portail Baol Média cant ak ngërëm ñeel na leen Ibrahima Khalilullah mi ngi nii taxaw su ma jógee mu ñëw jekkalaat toogaay bi waa Baol matinal ñëw Mouhamadou Moustapha Basir soxna war xafaal Seydina Mohamed Dieye waaye man mi danaa àndaat ak ñoom incha allah rabbi jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñeel na leen ba aljuma incha allahu rabbi كراماني بس كتاب الله نيلن توقف ثم ما هم مدرار